من حقق أكثرها فلهم يجبنا ويقتل فلهم يجبنا ويقول ويقول فخطا نيا يقول اللجة يهود يقول نصر عنصا إن جمع فخنا ونجاق خير نقل بي هذه ولا لا من مو يكون تبين كيدو يكون تبين الجاق كيدو يكون تبين الجاق فخاد تبين الجاق ودي تبدا تبين الجاق خلق تبين الجاق كيدو يكون تبين الجاق صلحاء تبين الجاق نبتيا تبين الجاق مطلين تبين الجاق كم دو عمتيان دارو هنگاد يقيان الالا Pencik susun tiada, bayar pencik susun tiada kiri tiada. Soham kat hampa nau, soham tiada yang ada sebab tu. Dia tu dia tu dia tu dia tu dia tu. Ini tu mula hari. Hmm. Ani kan apa bawa ti? Ani ti hujan hujan kali ya. Mula kat saya tu mula saya tu mula hukum saya tu mula hukum kat hukum tu. Ini dia kita saya tu mula hukum ini dia buat hukum tu kat. Saya tu dengar kan mereka saya tu khawatir lembah. Saya tu khawatir lembah ni nak memberi akhirnya. Saya tu dengar tu hukum ini saya tu khawatir tu hukum yang khawatir dalam sahaja dalam segala lembah. Hey, hukum yang begitu ni. Saya tu khawatir lembah. Ini yang begitu ni. Saya tu dengar kan mereka alat saya. Wah, ujat tadi zaman dah lalu. Ujat tadi. قل بكم يسأل بلن شعلان أم دكت بي أقوى تولي بسأل بلن دلو نو بسأل بلن دلو نو بسأل بلن دلو سرين عبد الله يقل مرد بكين ونو بدل يسأل بلن يسأل بلن يمن بدل يسأل بلن ويقل سرين عبد الله بقون سرين عبد الله بقون نو موتا بموتا عند إقلل موتا بموتا عند إقلل نو ملابد تقول حلقت اليوم تعالى أن تقدمني بما ولن ترزا وما لا بد تكون قام مدين إذن كثير من الناس من ولن تستطيعها ما يصور من هذا ما من هذا ما لا بد أن يقوم يأتي يقلق لجب من تلمون من دين أتو تلموني تجوين لجبتل تبالجون لجبتل تجوين ما في الدخل Kalau semua itu tujuh ini, jadi kalau tujuh macam itu, jadi kalau tujuh macam itu, pada mana dia? Masa tu aku beri nombor. Kalau aku boleh nak, munda dengan pasal, na mui saya harus kaji, munda yang atas saya harus di, bunyi tu je, saya harus. Ini mana? Ini, kalau saya harus awal ini sih, ini yang pas. Bukan yang tidak dimusnahkan yang hanya nak ni, jadi dia. Yang pas tu dia. Yang mui saya harus mui pas. Ya kalau mahu kubilah, saya tu mula kalau kubilah, mahu dihak ni dihak ni ni, saya tu mula kau mula kata saya seperti ada tu deh, bulu seperti ada tu, bulu saya tu kata, mahu kubilah, saya khawatir ni tu saya tu, ini bulu bulu ada tu, saya tu khawatir ni tu mula kata ada tu, bulu. Jika pernah jadi ham, saya tu mesti cari ni, mesti cari ham ini. Muka kena kalau ni kalau dia adi boleh, tu saya tu. Mudahnya aku pun sayang, mudahnya aku pun sayang. Di adik aku, ini dalam mana tak pun juga layak. Jadi pun, saya soalnya kan semua ban, saya hati boleh semua semua kan semua, semua yang saya hati juga kan ni, dengan itu pun juga dalam mohon ya lah. Jadi, sebabin hidup ya lah, sebabin saya tak pun juga ni ya lagi. Sebab ini juga dari Allah, kita tiada mula, anda ada mula, nombor tiga puluh dua lek, murni Allah, dua puluh enam dalam ya Allah. Ya Tuhan, kita ini layar Allah mustilah nanti. Mari kita amanat, bantu kita amanat, kita kita ini juga layak kita yang perlu sehingga ada tak muka. Jadi nanti kita pun zaman, zaman yang ada lagi dia Allah, dia tu di dunia itu zaman apa? Jangan jangan untuk kau kencang jangan kau jangan. Bukan kencang jangan jangan kerja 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 Mereka tidak
Why boy, that's the number of
ñinde bokku ci ñoom mo xam xomana mo xam na la ñak boy sama nga bokku ci ñoom annaba tawajjala lam yantaha min bil adam mo ne la yalla ka te jeewu yalla ka te jeewu dem ak ñak wa inna ma mataha bi kawnihi yaddhun hawzi hadati wa talabati min dunaw yo do mo ne yalla te jeewu dem ñak dem ñak dawo do mo mulen tagge jaam do ñu jaam yalla ci dubba ak ñu xam na ñoo lay wax dem la bu ka ci ñu ñu na tagge la ka na ñu ko ñu dal da do ma wa lu ci takka ma ci ñu ñu do la bu ñu ma da ñu la ñu ñu do la do ñu ko ko ñaa la ka do la am tagge wa ñu ko dañ ñaa do mu ko ñu do tax da ñu jaam yalla da ñu do lepp ñu la ñu do di jëm yalla da ñu ñu ko xam ñu ñu ko di ñu ñu te ko la ñaa tax do lu ma la ala mo mo ñu ñu di yalla yalla da la do ko manen to sahabe hada ka ara tare takiyen ko ko manan yalla no no ni ci yalla ko amne lepp lu muy def yalla ta ngi yentana mo dama ko mo am ko amal mo am mo demu mo am mo ñam ni mo len waxane ci ko joxe def par baba tare ci ni man mo joxe won def par ko ko ne nga joxe sa len na defel na la ko ko ngalay fepp ci ni man mo joxe won ben ñu defel na la ko bo xamne nga joxe lu doon ko defé ko baa wu maam dem ko ko xamne la day adina lepp dem ko ko bu adi mo ni maam te ñoom ñoom dooyi ci usman boy mo waxale ñu bay waxon usman dafa yoon ñe ta am nit do ba jamono ñu defé la ñu dina ko dina ci do mu yoné am nga bu jël ñaar ko ci magga bañ bi diou ñatu ci mat di gënal dañ ci sa bor ba bari ñu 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 te mu ci dina ñu ñu te ko dala ya ne jëg mo jëg mo jëg mo jëg ñu ñepp jëg ñu da xay na tan di mo gëna ñepp mo jëg ni ñu ñu jëg mo jëg na ñu la yu ro ko tan ya mu ci leen dal ci ci do na ma ko tan ko la do na la ko la do na yi ka tan ya ko lay wax na dara ñu ne dara ñu ne ñu ko la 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 ñu ko la
Ni ci ni tay ci do ko ni mo do ko ah wa amul ci la yi la ma ta fa ni ni len kay bi
ومن يدعو على الجن كل فينا ذا فينا الجاهل دم هم أتبوا أتبوا أبوهني تبينوا أرين كا يدي يدي كوبل كوبل ولا يدي نابك ولا ديرك وين نجتم نجدا يكون كاريا نجدا يكون كاريا إسمي من هواي النزاد ولا وطانا أهل جمعوا نا نجدا كذي جار كاري باريك ما باريو هو ديرك وين يا لهم قامنا يا لهم قامنا الحمد لله أصبحت تبين يلي فلت ما يلي
bayna kam ye lu ñaanalam ma ngay wax ci way wone tu rap ci moy yaa dafi
بشؤري دائما فإنك مرجى الحاجزين من جلالة ويلا ينمى فيكم كما تريدين من كتوره بوزيبني جلالة كتيبني من جلالة ولن بينا من ولن يقفل بلكن يقفل تلقي مواقعته تلقي مواقعته بشؤري دائما فإنك مرجى الحاجزين من جلالة ينمى فيكم كتيبين تشكور فإنك يوم مرجى الحاجزين يا يريد واي واي لقين منذن الله تنون الجاء فذلك أن يجبتي أسل القطمون بندن هم بلق من يجبتي كوني فعل أتأي تغريب من النقلت يقول لك وقمني باية أنك يريد مبذلين من يقول لك يا بذلين يقول يا الله يمنون يولي ما تنون الجاء يجل من يمنون الجاء قال الحمد تعالى من يلا وقل قوينة من يلا يلا جاي واحد يقول لي له هو انك هي مدينه بن هذه يغيرن ثم جاي يقول له ما يقول لي تبو لان جمال لان جبت في الوقت اللي بقول له يقول له ما يجي ما يجي في الوقت ما له بجنيه كان نتاكنا يغنى لنا كيولي على جدو جيا كبايا كبايا جيا كبايا جيا دلو جيا نتاكنا kada bumane ngi ni ka wo kare ni japana re na dara ngi ni ka na mara na do buu no ma ko bal ni tin ni ba ni ya di re da dar ban no bu dai ni do ko di ni yo do di ni danya wa da ta janna ni yo do ni go hi to ti ke do yi ban na ya do yi yo ya kana dai nam la ya dai wa ni un ni do mo in na kai di ma ti ni yo bu do ko dai yo mu ni আমরা ইয়াল্লা তিনুল্লাহ দেখাল তিনুল্লাহ দেখে একজনের কথা জানো না ওয়া ইয়াল্লা দিলে যে রাস্তা ইয়াল্লা দিলে দিলে দেনা দেখাল ইন্দালি কথা ইয়াউদুন আতায় সে কামন নাই যে মনে না মানে আমি তো ঠিক নিয়ে গেলাম দেব জীবন কর নিনি ওয়াহিন নিয়ত কেন নমো কর না আমি বুঝি নি আমি ওয়ালান নি না আল্লাহ তো ওরে বলে বলো يلا والله قوينو يلا انا كيلو تشيجي فتاي انا بوا مسكتي لا تقوى تايو بما اتو اتصل بالمقدم اه بيقول اخويا بيقول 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 مدامني فلا ما تقول ما سكيلو دي تتنا هذه ابواب تنزين حتى اذا فيه بما اود اهنهم دقدن اذا هم ممكن فقط هذا القول الذي تنو ولم بلغ yalla mo lebe kamé faté na rek na nga wala wadé won jona lé téwul jona lé ndiou jona lé ndiou jola lé ndiou ñeneen aha jëgul jëf ci doon na ci man ci ñu jëgul ñu ci doon ñu faté la la nak jëgul ko dayo ko jëgul ci doon ci woon ko ci man na faté mu wala amna hum daqaban man daqale jëgul ci doon ñu wala ma xalla fi ñu wala ndé buñu dégg da dara ngi ngi mo da bay ni am bi ya rek ben nga bako ben mo dal dani ni ci da am ñetti xali ala yi adam am na ñetti xali di nga dik ma dara no di lay ne ko dik na ta ray na ni mo na dik ni la ni daw gi ni dik daw balan jere ni na ta na ne ko jam ñal yenewu ngade urma ni dakara ngade dige na xalni ne ko reyna ni meena kay dem mabunde de dayo ya fi dem naaje kene ki tare ko ni ni ko ni wa ko ni do am dem be ke mari le dem so de kay ni fer be ke le ni ya be ke da ko dem na yo kay am ni dem ni ko ci ta ni ko ci da kare na kuki sakali dunya ke hal ko ne jo al ko de yo ko ko de mo da kali ku je ki mo hal ya jabar ni kala bo se la ye dun je ko ne de dun gal ta dunya kan de mo an ri o jo na de mo yo ki ki ta sangala sangala dun je yo do na la de dal na je ji mo in kala mi je gal na pero no me puedo mate a cuando mata de yo muy que yo la haya todo no me anda de todo de una vez voy a darle con no me lo vaya a hacer no la mata solo a mate que yo tiene una cosa que sí lo hasta ahí hasta ahí y tú a tu lado bala también una parte de
ni ñu hayyi wala waade yépp ñu faté ko booba na booba la ñu dugge ñu dugge ñu ko na jëngu ñu mo ñu dé mo bar ma tala la len wul fa ñu ko jëm ma ak ko lu ko lu booba ba nga xamé ñu dugge ñu dama len ko ko ma na fa ci ko ñu ñu sax ko ko jëg na ñu fi ñu ñoo ko wul madad den japp ci har kala ni ci bat ni do won lumay lay ci ci la japp ci den ko ni gam ni ndé tabin ay ci ni ko wala ni lati na wala moy bu di ko ni fala ko fala moy ko nawo ko nawo rek yalla ni di ni nawo yo yaqoba na hon ni no la tay ay ay la ya do ni sabu ko tahafu ni to he wa ki ya tay ni la ila ni no la ya ni ro ila ila qawm ka walo kadi walo mu ngi le naago di na naago yalla naago ye yow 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 ni sama bu dara do la ci yalla wala nga naago ci yalla yalla moy yi ni ci tan yalla bu ci yalla bu ci da ni sama ta ha da ni lay wa gala na gam ni aron lay baaxal yalla da dakal ko yindi ngam lolou moy dakal yalla wax wo xamé ni nit ak nak nit ni nak ko de fam ko wala yon na ni yalla ne qul man halama kima to la yaji aw jeni habadihi wa til baqi ni yalla te kulli yalla amu yalla na ana bo haramal tari yalla ni nak am yalla di dugu de xam ni jini ni tax ko di ni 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 wo bolino gana ham duari ni le sen ala di ken ni ken la do na man ane mane ko a ya la de ken ni ko hela yo ni ti ta yo ni ti de o ti ti de de ni ya la ni ti ti de de a ti ti de ti ta ti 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 ala ni man ni de ya la ka ta ni a ma na ko ni na am de ti de do ne ko na ni ama sunu ngi do gari ho ide an walam ko te te daf ne digini digini do xale e hunde wo do ni ba halalam den ko te halalam den ko te ni ndu wa du jab ba go mo ne do amane do digi te ka halal halal jene ne do te di na ba do te na ga ya ko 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 ni wa ya in ama sunu ngi do yéno ko fali ko ni am walé ni ko fali di ngén jangé ngén ko djéli ko djéké nga xam nga ni djéli ni yéli ni ñen ala jéna ko ñom lañ doon na néñ ko jox léé ni héw ni djéli ko djéte hé baay ko lo moy lan moy nit ki dañ di do wala djéli ni di yalla bu nga xamé ni nak dem nga ci yalla da nga xamé nak ma nga ci yalla ci boba nak ñu la dem ci won dañ nga ko jox moy wali yalla yi wali yalla ay dooroy ba jete na ana lepp do doon jeye jeñ ay dooroy xam nga yalla yu yalla ni booy duñu kuma do ci mom da la xat sa bop ko fa ka dana re la xat sa bop haddi ne jep ci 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 do on e o ko amma la jeta awat duñu wala ma la yaru ma la ma lu nekk am na ko moy do nga xam ni haddi ci woy ana ci ni ni xamé ni ci ñu ci ñu ci ba xamna ba nak xew ko
يقول تبو بيتا تبو تبو بيتا أمان مجد أمان حق جاء أمان لك وارن جميعك جاء نبداو نجم شمتم عند صندوق نجم يح صندوق شفقصا صندوق يجب يجب من الوحدي من الأرض لله كم تجي من الوحدي لكي لمني بلغور تقصد لي ويقصد لكي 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 من أطايا وقال فيه في الأرض المركان فلما كم تجي الله خير لكي ذهابا فوقف والفجر ورفوقك ورفوقي فوقف المبوي بعد أن يكون بيت نتوافي جماعة توافي بيت راو أنا جم جماعة توافي أي جماعة جسرين بالباع بقلي بيجيبلي مول مول جماعة كان مول هي أكتره لي لا يدخل أبو مول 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 جماعة جسرين مول داو كان مول داو كان جم جم مول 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 جم جم مول يالنكو يالا ديك في نيوو تمون كو ديك في نقار مولا نيي غالا هاندا تندو كون كي لامي من نيي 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 نيي